Coupe du Monde. Après les problèmes, on les règle. Les soi-disant problèmes qui ne sont pas des problèmes, on les réglera. C'est un match historique. La Coupe du Monde di def 6 jours. Mën na jullit bu nekk rek bu nga dem Makka. Waaw. Ndax Coupe du Monde footballeur boo gis tey jii lan mooy makam mooy jouer Coupe du Monde. Ndax tey jii pourquoi je suis connu dans le monde entier tey parce que Coupe du Monde moo tax. C'est bien de jouer la Coupe d'Afrique, c'est bien de gagner la Coupe d'Afrique. Mais football yëpp di daje tey jii Sénégal dafa am place looloo tax suba l'union sacrée de avec la victoire du Sénégal. li may wax supporters yi rek nanu bàyyi lépp li nga xam ni extra football la nañ ko teg de côté ba match bi jeex les problèmes on les réglera après les matchs. xam na ni li ci xew yëpp. xam na ni ñu bëre kontaan nañu mais grawul def leen ko ndax joueurs yi. def leen ko ndax entraîneur bi. def leen ko ndax tey jii ñëpp ñu bëgg Sénégal. extra football dañ ko def ba match bi jeex comme ça ñu régler suñu ay problèmes. li gën a am solo daal na nit ñi ñëw. ndax ku dégg coach bi li mu waxee. ku dégg Krépin Diatta ni mu waxee. ku dégg joueurs yi ni mu waxee. demain l'union sacrée derrière cette équipe nationale pour 100 minutes de feu. Inch'Allah. Hey Diouf. Jaajëf gars yi. C'est bon, vas-y. Sénégal Mauritanie. Comment? Sénégal Mauritanie. Sénégal Mauritanie. Normalement ça doit être un très bon match.